laan bi kum sénégalais ya nekk ca réewum Tunisie ña ngay yooxu wàllu fa ñoo jaaxle ndax fañ leen di bundu xatal da leen génnee seen kër ya ci anam gu ñaawaay ba tax enquête yi ne kaay na fa ñoo nekk ci danger ñoom sénégalais ya yow seetal njiiti réew bu Tunisie moo wax kàddu yoo xam ne fa ñaaw ba jéggi dayoo kàddu raciste boo dekwante ci biiru xeet moom la xamal jëmale ko ca nit ñu ñuul ma nekk ci seen réew ma kàddu yi ñàkk xorma ak teggiin ku responsable du wax kàddu yu ni mel li tax yi fiy garaaw mooy président bu Tunisie moo ko wax nag yéen kaay bi na ndaw gàcce te ñu ne yooyu yaay seen réew ma ci mbootaay réew Afrique la bokk tey képp kuy nit ku ñuul ku nekk Tunisie yaa nga ci ay jafe-jafe ba tey enquête yéen kaay na li naqari nag ñu bari mooy président réewu Afrique gu ñuul gii Sénégal ak yi ni mel kenn la ci seen président bi waxut ñaawlu la am Tunisie fañ na tekk-tekkaaral mel ni dara xewut info yéen kaay na ko déedéet am na réewu Afrique gu ñuul goo xam ne seen président yi ak ministre ba ca ambassade ya ñoom ña ngay jël ay pexe ngir jëlee seen doomu réew ya nekk Tunisie bokk na ci Côte d'Ivoire seen ambassadeur ba ña ngay compte seen doomu réew ya nekk Tunisie pour jox leen avion ñu ñibbisi naka noonu réewu Mali ba tax info yéen kaay ne moodu nit ñu ñuul ya nekk Tunisie fañ leen di rëbb fi mu toll nii lukkat di leen génnee seen kër ya lépp wàllu raciste jaare ko ci ay kàddu yu ñaaw moom la njiiti réew bu Tunisie Kayib Saïd wax benn sénégalais soxna bu nekk Tunisie nee na ñii fa ñuy dàq di ñu génnee ci suñ kër yi moo xam am nga këyit wala amoo këyit nag ngay étudiant wala ngay liggéeykat bu nekk Tunisie ba tax moo di giro ak waa CNTS yi fañ koo ñaawlu Aminata Touré Mimi fa ñaawlu la am Tunisie Guy Marius Sagna moom it fa ñaawlu la ñuy def nit ñu ñuul ne te Tunisie kilifay réewum Sénégal ñoom yéen kaay bi nee na dara lañ defut wala boog sax ñu wax ñaawlu ko libération ne lu ëpp ñetti téeméeru doomu aadama ci ay nit ñu ñuul ña nga ca loxoy takk der ya ca Tunisie ñañ jàpp am na ca ay xale ak ay étudiant Le Soleil yéen kaay ne si jamono jooju sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe ci réewum Tunisie seen njiitum réew muy président Macky Sall moom ma ngay waajal suba fay dem ca Sédhiou amal tournée économique comme ba mu defoon Thiès ak yi ni mel rek ñeenti fan lay am ca capitale bu Pakaaw yéen kaay bi ne defal ay tali wàllu wér-gi-yaram njàng ma njàngale ma courant ak ndox diwaanu Sédhiou aw na yoon wu baax wa leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na su fekkente ne tournée njiitu réew Macky Sall yooyu muy def ci wàllu économique fa cay xett boobaale maanaam bëgg amaale ñetteelu mandat turbine yéen kaay nee na su yeba mu noppalu de ndaxte Bougane Gueye Dany joxante na loxo ak waa Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré ñoom ñëpp fi mu toll ni fa ñoo ànd nekk benn ngir taxawal benn plateforme lépp ngir xeex ñetteelu mandat njiitu réew Macky Sall ne du fi xamee ndax du yoon indépendant yéen kaay dëggal ko ne waa CRD ñoom itamit fa ñoo ñaawlu doxalinu njiitu réew Macky Sall bi nga xam ne fay salfaañe démocratie Sénégal fi mu toll ni fa deltu ginnaaw si du quotidien moom fa xëy di laajte ne waaye yéen foog ngeen na Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom danañ mën a bokk ci wote 2024 yi bay laaj réew mi maître El Hadji Mohamed Thiam na ko faa lay tontu mënuñoo bokk ku weddi demal ca article 29 Serigne Thiam jàngalekat ca université bu Ndakaaru na ko faa lay waxal gis nga Khalifa Sall ak Karim Wade pour ñu mën a bokk ci wote 2024 yi fa ñuy andi benn loi boo xam ne fa leen di amnistie jéggal leen fomp daan ya wala boog ñu andi coppite ci code électoral bi wala fa jëri yéene kaay mel ni ku naan leen faa leen di wax pour ngeen noppalu gis ngeen mbiru Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ñaar ay otaasu njiitëram Macky Sall leen moo leen téye ci loxo poñe su ko neexee ñu bokk ci wote yi su ko neexee duñ bokk c'est fini intaha ña pare pour bokk nag 2024 mooy waa Benno yi ak waa Pastef yi 24 heures yéene kaay ne ñoom ñaar ñëpp ña ngay waajal seen bopp te temps yi fa mel ni daal ñàkkante gi doxoon seen diggante fañ ko wàññi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ndigal la xalifa général des mourides joxoon Baye Fall ya ngir ñu setal marché Ocass ak mbedd yu mag ya nekk ca dëkk bu sell ba Baye Fall ya jëfee nañ ko direct news moo ñu ko xamal source a na ko démb koy Touba fa tàng jër ndax Baye Fall ya mbooleem cantine bu nekk ca yoon wa wala mu jege yoon wa fañ koo daj ba mokk ru mbax panneau publicitaire ya fañ koo rajaxe restaurant ya fañ koo motoñe station essence ya fañ koo caxat-caxatee ci gàttal Baye Fall ya fa ñoo rañaan rajaxe toj ba mokk ru mbax lépp loo xam ne yaa ngi woon ca kaw yoon wa wala nga jege ko vox populi dëggal ko la mu dëggal moom enquête yéene kaay mooy ay nit ñu dëkk réewum Israël ñëw di jàppale suñ takk der yi ci ni ñuy sàmmoo mbooloo moo xam ne fa ñuy ñaxtu fexe ba aar leen ak jëflante ak ñoom ba fitna du am yéene kaay bi na loolu nag dafa andi jaaxle ci suñu biir takk der yi GP yéene kaay moom di ñu xamal ne njiit réew Macky Sall fa falaat juróomi membre yu bees ca OFNAC ba tax yéene kaay bi na Serigne Bassirou Gueye OFNAC fañ koo dooleel lépp ngir ñu xeex wàllu ger gi ci réew mi wàllu sàcc xaalisu askan wi gu bari gi nekk ci réew mi te ay kilifa di ko def ba tax rapport Cour des comptes feeñal ci ñoo xam ne fañ leen a épinglé libération nee na enquête boobu nga xam ne waa digg yi ñu ngi koy def fa ñoo njort na gis nañu wàllu pot de vin bu am ca ministère des sports maanaam jox ma lii su ko defee ma jox la lii ci xaalis ci anam gu jaarut yoon ay neexal daal njort nañ ko fa de leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na hôpital bu Kolda fa rànq xamul dara ci
ay matériel jumtuwaay ku feebar dem fa ñaareel fa nga fay dee moo tax liggéeykatu hôpital ba fa ñoo mer ba futt fas yéene amal geraw boo xam ne amul xàpp kenn du liggéey ci hôpital ba ngir ñu saafara seeni jafe-jafe laas yéene kaay moo ñu ko xamal ngir saafara jafe-jafe ndaw Sénégal yi ci ñàkk am xëy moo tax waa ji ñuy wax coon ñaa fa tàggat ñeenti téeméeru ndaw formé leen waa FONGIP ñëw financé leen téeméeri million direct news moo ñu ko xamal la dépêche yéene kaay dëggal ko na ndaw ña nag góor ak jigéen la ñu financé ngir ñu am ci lu ñu jàpp yéen ñi bëgg Sadio Mané jàpp leen ma wax leen na tey lay tàmbali waat football ginnaaw ñetti weer yoo xam ne fa gaañu woon bañ opéré ko léegi tane na tey jii la nar a dooraat football ca terrain ba record yéene kaay ak stade ñoo ñu ko xamal bés bi yéene kaay di ñu xamal na ca diiwaanu Jurbel fañ faa fekk benn taalibe bu mel ni lu xaru takk boppa bay lange faatu ñàkk bakkanam l'observateur feelu ko na ko man faa lay wax beneen taalibe boo xam ne fa faatu waaye moom sëriñ daaraam moo ko dóor ba mu dee yëf yaa nga amee ca daaru pakala nekk ca département bu Mbirkilaan sëriñ daara ba nag bañ ko tegee loxo na ko yaa rey sa taalibe bi mu ne leen waaw waaye nag jublu mu woon ci rey ko de faa ko doon yar rek yar ba ëpp mu doxee fa faatu mu ngóog nag li baaxut kay mooy sàngara bi ñuy wax bul faale ma ngay wàcce diiwaanu Podor de gaaña fañ koy naan ci takk yeeg ngénte yeeg yeneen xew-xew yi su ko defee ñu man di takkarnaase kenn du xam foo nekk ba léeg-léeg fay jur ay fitna ba tax le quotidien yéene kaay nee na préfet bu diiwaanu Podor léegi fa xaayee ne bu kenn jaayati boisson boobu ñuy wax bul faale ñi faale wut doom yi nga xam ne fañ koo jur ba pare bañ ko li yéene kaay nee na loolu lu ñaaw la yow seetal bëggante xale bu jigéen wan na loo ko lor mu xam doom na la yaa ko jur nga ne ko maa bañ du man ndax wóorut ma ne ci man rek nga yemoon ana loolu ko gën a ñaaw benn soxna nee na man sama doom bu jigéen ay xale yu góor yu bëri ñoo àndandoor siif ko tëddee ko mu jëlee ca hëmb ba léegi doom ja amul sax kayitu juddu benn waay buy liggéey ci mbiru kayitu judd yi nee na xale yu bëri fa ñuy arrêté seen njàng ndax ñàkkum kayitu juddu ndax sa baay nangu ta feeñ ndey ñi laan fay jiite mbootaay gi ñuy wax AADS nee na jur doom bañ ko gor du ko def ndax fay lor yaay ja lor tamit doom ja te moom deful dara waa ma ne man faa seetlu ne ñaareel doom joo xam ne fañ koo jur bañ ko foo ko fekk ñaareel fay tekki su ko defee baay ja ñàkk jom di dawaat ca gannaaw yaay ja naan doom ji maa ko jur te ba mu juddoo fa ko bañoon loolu fa ñaaw trop